léegi nga gis sëriñub daara bu def dara dañuy gaaw publier ko ci àdduna bi wax ne sëñ daara ba daa sàkku xale ba, sëñ daara ba daa dóor xale ba, sëñ daara ba daa def nangam. te boo leen fekkee ci seen béré bu jàng ya léegi ñooña def lu gën a ñaaw ñu di ko mërmëre ko nëbb, te bu doon génn mooy gën a garaaw. ndax ki jàng si muuru jàng si sol lu got di robb, waaw kooka kay nu muy def ba xëcc la jafe na wuute ki jàng si solut mbubb ba noppi sol tubooy. tey gone gu jigéen nga di ko xool di xaritoog moom di ko seeti mu lay fekk si nga di ko fekk si léegi not yami am nga neexale ko di ko sakko lu ci nekk day am ci adduna bi nit ñi xam ko. am ñoo xam ne bureau yu ñuy liggéey seen jëmm tax mu mën a am ñu ne bari na ko ni ci bureau di jigéen di liggéey nga jàpp ne ab diplôme ko fa yóbbu baak njàmbaar am na ko raw ba noppi mënuñu koo jël ndax la ñuy bëgg mooy nangoo di ànd ak yow di leen jaarale fu leen neex nga di leen jox sa bopp ñu door laa jël. loolu kay bu boobaa nag nga génn yow na feew xam ne looloo la fa ba gis ku jàng ba noppi ñàkk mën a jël ngir sàmm ngoram tax nga bëgg koo xas. te waxoon naa te maa ngi koy waxaat ne niti daara yi ñoom ñooy intellectuels yi ndax alxuraan leen atte yonent bi atte leen yonent bi moo ne al kayyisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt. intellectuel dëgg mooy ki nga xam ne not na bakkanam ba jëf lu koy jariñ ginnaaw dee. te léegi-léegi dégg ñu ne diw intellectuel la ci këyit dong la yem kayite ki lijjante ki nangam intellectuel fal maahiru labibu man yanzuru fii amrin wa nahyin wa daa ghayru arafi. Sëñ Tuubaa nee na aji ñaw dëgg ku yeewu dëgg intellectuel dëgg mooy xool li yàlla bëgg. tey jii bu dee ci àdduna la pouvoir temporel yi fi nekk xoolal tey bu doon ci réew mi man nga ne am na ñu ko daan jiite armeel yan taxaw tey ñeneen lay liit di leen romb te dañ leen daan xalal ku mas a daje ak ñoom ci tëri wàcc tey jii suul nañ leen. tey jii am na ñoo xam ne lu jiitu monument li su leen ko tuddee am na ñoo xam ne léegi-léegi lu néew lañ leen tuddee ana ñi fi nekkaloon yàlla tey ñi ngi leen di màggalal di leen fàttaliku di leen tuddee doom di roy ci ñoom di bind ci ñoom i téere di leen waxtaane lebal yàlla ak lebal adduna bokkul rawate gi feeñ na fu nekk xool ko ci Sëriñ Tuubaa ak ñi fi newoon xool ko ci Sëñ Fallu ak ñi fi newoon xool ko ci ñeneen ak ñi fi newoon ñooñu kenn tuddatu leen waxtaane lu ne bët bu set ñu ni màggala Sëñ Fallu cantu Sëñ Fallu liggéeyal Sëñ Fallu loola Sëñ Fallu biram di dox te am na ñoom jamonoonteel noonu day ñu am adduna boo ma sax daje ñoom ci télé ñoo ñaay wàcc yow yaay wàcc ñooña jàll mbedd mun jaar ñu baare ko luñ bëgg def ko di buur di bummi tey seen kees gañ leen la domb ca bàmmeel ba fa lañ ñàkk te mënuñu faa yëngu. kon nit ñi nañuy bàyyi xel léegi-léegi ñu attaqué nitu diine lu neex nit wax maanaam te doomu aadama yi dafa am ñoo xam ne dañuy ay bukki yoo xam ne dañoo muuroo maanaam ay deri bëy ne ci gétt gi maanaam bukki yu muuroo deri bëy fi ne bari na koo séen muy wax ci lislaam di ñàngal di wax nangam maanaam luñ ko jox mu def ci poosam ko tax di wax waaye yàlla ñuru ko yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim la ñuy wax ci seen làmmiñ yooyu nekkul ci ñoom loolooy waral ndax tey nit ki bu ko lislaam ñoree lu dal lislaam war na ko dal yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne woon masalul muminina fi tawaadudihim wa tarahumihim wa taatufihim ka masadil jasad ishtaka min udwin tadaaha saahiru bil hama wa sahiri aw yaram bu baaraam day metti borom da nga naan ko lu tax liggéey woo mu ne sama baaraam bi da doon metti sa waay lu tax xëyoo tey sama bopp bi da doon metti lu tax xëyoo sama tànk bi da doon metti kon benn cër bu mettee ci cëri doomu aadama ñëpp a koy yëgandoo ab jullit bu mbokkum jullitam nekkee ci jafe-jafe ñëpp a ko war a yëg waaye Sénégal nga gi ki tuddoo jullit baa muy noddu baa muy jàng ci alxuraan mbokkum daaraam am jafe-jafe mu taxaw ci télé di dal ci kawam ba noppi boo waxee mu naan jullit laa fekk na waxewu ko ngir yàlla waaye def ci poosa ko waral waaye nag laa tashtari dunya bi uxra ya fata man baaxa nuuran bi duja fa sa yëndam boo jëndeeg leer ak lëndëm da nga ko rëcc te adduna lu fi nekk lu mu rëy rëy ëllëg ko gën ndax walal axiratu xayrun laka min al ula loolu la sunu borom jàngale kon ci melowoo kon nit ñi nañuy xool kenn ku ne sa bopp la la yàlla defal ba ca topp mooy akaltum ni'mata rabbikum walam tashkuru wala lekk ngeen xéewal yàlla gi te santoo leen ko fi ne da ngay dégg ku ne bu dul tubaab bi xamu fu ñu jëm léegi adduna bi luñ koo tànk egg na ci la mondialisation xoola sa waaye da ngay taxaw fii léegi envoyé nit vocal naan yàlla mi la defal nopp bi boo taxoon ndax da nga wuyu téléphone boo gumba woo ndax da nga mën a gis ku la def appel vidéo boo muuma woo ndax da nga mën a wax boo wirutoo ndax da nga yàlla defal lay nopp gratuit doo fay facture kenn déggagul facture u nopp facture u bët amut te moo gën a cher facture u noyyi amut te lu mu mën a doon bu dee téléphone boo jëlut crédit doo woote bu dee courant bi lay coupé bañ na ko ba ñuy tuddee ko yaakaar ak nangam luñ la koy yaxanalal boo defut carte ñu coupé la gasoil boo ko def sa oto doo dem lu mu mën a doon da ngay jël yàlla na la may naa la boo bëggee wax boo bëggee dem machine bii reesalu lekk maa la ko defal amul entretien boo cay def di ca fay dara gratuit laa la ko jox may la njaboot may la lépp nga war a sant yàlla ci xéewal gi mu la defal fàtte xéewal gi nga war a sant yàlla di sant leneen di wax ne bu dul woon diw bu nangam loolu kon tubaab bi ngay sant am na ku la ci muccal te santoo ko fi ne bari na ku toog fii tey bu amee jàmm ci digganteem ak jàmm Sëñ Tuubaa ko may te fi ne néew la jullit bi toog
di seere ba yàgg mu ne maa ngi sant sëñ Tuubaa wala mu ne nañ jël misaal ci sëñ Tuubaa mi nu may jàmm xanaa di ko concurrencer di ko wutal moroom di wut ko koy dendal di bañ lim am di ko dendalee ki jën di ko tapp-tappal ci wet loolu lépp xol bu jeex te boo waxee ne jullit la ab jullit day nungub dogal te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yuminu ahadukum ataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi laa yakmalu imaanu ahadikum ataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi li nga bëggal sa bopp feek bëggaloo ko sa mbokk sa gëmmatul kon ñett yooyu bokk na ci liy gunge ak murid